la coow li mooy dañu ne wax bu yegg day ñoo ko moom l'enquête ko di jee naan man parquet bi mani la ku dégg ni mu waxee xam ne fi mu ne teg na gët Ousmane Sonko vox populi mel ni ku naan kon aha kay te maa la mën a wax sax lañ ko nar a toppee l'observateur naan leen déet bu leen gaawtu médiation mi ngi ci yoon de ngir fas yéene na xool dëgg-dëgg nees génne Ousmane Sonko ci gut ak nga xam ne mang ca roofu moom Sonko saa si tembe tribune yéene kaay ne ko kaay moom maître Doudou Ndoye kay wax na yoon bi nee na bu dee nguurug Sénégal taxaw na temm fi mu ne ngir coow li daal di am balaa teer réew mi daal di amuk jàmm xam nañ yoon wa ñuy jaar ngir mën a setal Ousmane Sonko délit corruption à la jeunesse ci boppam la ñuy jël tàbbal géej ndax loi bi loo ci mënti déggit yàgg na ña ngi ko def ay at suñuy maamaati maam ca gannaaw te maître naan leen dama bëgg ngeen wax ma jamono ji ku ngeen gis rek loi boobee daal di dal ci kawam ñu tëjee ko maître naan leen amul ndax loi baa yàgg ñu lu xartee ko foo xam ne sori na wala coow li mooy bëggoon jàpp Ousmane Sonko fayallaahu tribune yéene kaay naan maître nee na yoon waa ngi su dee da ngeen bëgg jàpp Ousmane Sonko L'Obs ne ko ma ne la ay médiation ña ngi koy ruumandaa tribune naan maître Doudou Ndoye wax na nee na médiation kay jaru ko délit de corruption nañ ko génnee ci réew mi wala it ñu gracier Ousmane Sonko ndax fi mbir yi toll donte nag procédure bi ma ne la jeexagul moom Ousmane Sonko mënees na ko gracier l'enquête yéene kaay naan kon bu dee bu suite boti de moom jeex na tàkk moom Ousmane Sonko ba démb la amoon ngir def boppam prisonnier mën a nag defuk appel mbir mi daal di gën a woyof ci moom daal tribune yéene kaay naan kon xanaa doo xool déglul maître Doudou Ndoye lam lay wax nee na coow li jeexagul saa bu ñu bëggee teggil tuuma Ousmane Sonko nguuru Sénégal mën na ko def l'enquête ko di jee naan kon waajuñu ko de naa la xamal ne li fi amoon diggante benn fan ñaar ba ñetti fan ci weeru juin fas nañ ko yéene ni saraax ci ndoddug Ousmane Sonko xam nga parquet bi gaaral yàgg wiiri lépp nag Ousmane Sonko la ko bëgg jor vox populi naan kon waa Pastef ña ngay riposte bureau politique bi naan duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg parquet bi génnam gee coow li mooy seeyal Pastef la ñu bëgg xam nga bu ñu nee dañoo wiise article 431-1 loolee nekk ci code pénal soxal na crime yi nga xam ne faatu bakkan yu sakkan loolu lañ koy duppee muy génocide loolooy nanu suuxal Pastef seeyal ay gaayam te loolee nag mën naa yàq dal gi nga xam ne réew mi am na ko waa Pastef di jori xeer parquet baa njiitam libération yéene kaay naan man terewul de ay ñooñu Ousmane Sonko mayu ñu leen dara ci réew mi nan leen di jàppee sax dafa ñaaw réew mi ko di jee naan maan Ousmane Sonko xamoon na ko waxoon na ko président Macky Sall fi mu ne cuq ñu tàkk mu ne élection nañ ko dàq la bëgg l'évidence yéene kaay mel ni ku naan kon Bougane Gueye Dany waxoon na ko nee na Sall gëtam yépp mu ngi ko teg ci dàq élection diirub ñaari at ci réew mi l'évidence yéene kaay naan mu réew mi mbaa duñ ko jox Sonko ak Bougane ñu jiite ko ndax loo ci mënti déggit ñaar ñii ñoo mérité dëgg askan wi jébbal leen confiance ndax ñooy daw subaak ngoon ne safa ak marwa ci jafe-jafe askan wi lu gaa yi tabax ñu daal di daaneel lu ñu wàqit ñu daal di suul fi réew mi tollu day jafe-jafe askan wi ñoo ko daal di poñe fépp foo xam ni jafe-jafe la te askan wi war fa nekk wax fa ñoom ñaar ñoo koy kaas ñoo koy dox ñoo koy wax ñooy lu xati mbóot yi nga xam ne làqu woon na di génnee dëggantaan jafe-jafe askan wi ba dialogue politique bi nga xam ne gaa yi dem nañ ca wuy ji ñoom ñaar ñoo ni woon dialogue dil ku ca dem Sall ngaari lam tooro buur géde ngay liggéeyal direct news naan man dialogue boobee day jural na Khalifa Babacar Sall jaxannama ci réew mi moom xaaf nag yeewi askan waa ngi koy bëmëx naan ko Khalifa demal abal nu sunug yeewi yéenekaay bi naan man njuumal leen ko jàppee ci biir yeewi askan wi l'indépendant yéenekaay naan man moo ne xamoo ni Bart ak xaaf ña ngay doxal Barthélémy Dias fal nañ ko ci poste boo xam ne àdduna wërngal këpp daanaka nit yu ñuuli ko am bariwul direct news naan man waaye yeewi askan wi moom bëggatuñ leen looloo leer l'info yéenekaay naan man yeewi ña ngi ca geneen xeex mooy jël président Macky Sall jagat-jagateeg moom daal di wili pande mbootaayu xeet yi ci ñaawtee bi nga xam ne fi mu ne réewum Sénégal ñu ngi koy dund te nee nañu kenn teguñu ko kudul Sall ngaari lam tooro buur gédé vox populi naan man ba ca bitim réew de ña ngay wili pande Sall ngaari lam tooro buur gédé beneen député bu France Arnaud Le Gall ma ngay yàq-yaxeet président Macky Sall dem ba ca kanamu parlement bu France naan France leeral leen seen position ca la nga xam ne moom moo di ñaawte fi autorité teg askanu réewum Sénégal xam nga ay élection présidentielle ma ngay jub ci sa Sénégal ñu am fa président boo xam ne képp koo xam ne adversaire am nga mu jàpp ne yow mii mën ngaa fuqartee nguur gi ci yow sàllang lay fexeel di la tegal ay ndëgg sërëx di la ca suuxal loolee jur fitna ci réew mi ñuy jël askan wi di leen faat ci anam wu mitti te ñaaw lool Arnaud Le Gall naan moo France doo wax waxuñu nga dugal sa loxo wax ni Sénégal di doxee waaye faatu bakkan ya mitti ca réew ma xanaa am nga ca kàddu le quotidien naan man yàq nañu UCAD waaye xel na dal ndax lépp loo xam ne archive la ma nga woon ci ordinateur ya le soleil yéene kaay naan kon waxtu woowu moom président Macky Sall ma ngay régler ji jafe-jafe yi nga xam ne am na diggante Ukraine ak Russie bokk na ci juróom-ñaar njiit ya nga xam ne yebal nañ leen ngir ñu amal médiation bi nga xam ne Afrique moo ko yónnee tribune yéene kaay mel ni ku naan kon sikundiik say dëkk ngay bax di jëx-jëx yi nga ni da ngay régler ji yeneen i jafe-jafe xam nga
Sénégal li fi nekk ci problème raw na ca xaj jara Sénégal nit ñi tiit nañu Sénégal nit ñi xiif nañu Sénégal nit ñi mar nañu Sénégal jàmm ak dal gi ñuy wootee la ñu gisul ci réew mi ndax réew maa ngi mel ni ku tëb dal ci xal mu dese la gëneenuk tëb ñu ne déeta waaye ñuy jub tabaski goo xam ne koo ni indil sa xar ndakaaru mu ne la maa demul maa lànk góorgóorlu nag ñu koy won xar yoo xam ne diggante ñeen fukki junneeg ñaari million la ku koy jënd waxtu woowee turbine yéen kaay naan maan pomme de terre ba nga xam ne mooy wéttali soos yokku lool jóge ci junneeg ñaari téeméer yegg ci ñaari junneeg ñeenti téeméer yéen kaay bi naan maan soble ma koy wéttali moom it gën a cher wala ñu ne déeta waaye sàll ngay lebi bitim réew ngir indi ñuux ci réew mi réew moo xam ne dafa ndóol ba jéggi dayoo ñuy leb di ci ronkos googee féetewul réew mi fenn feeñu ko it fenn saa bu ñu xëyee di gën a ndóol réew mi di gën a dellu gannaaw ñuy gën a ñàkk tër bi naan maan moo taxit Bougane Gueye Dany tàyyiwul sol na daalam dem ci kër kilifa diine yi Dembo Njaay ma nga woon ci kër xalif général des Layènes wax ak porte parole ba te demu fa ci lenn nag lu dul wili pande président Macky Sall janoog Mamadou Matar Laye moom Bougane Gueye Dany ne ko askanu Sénégal laa fi teewat dama bëgg ñëw yow Mamadou Lamine Laye xamal la ni président Macky Sall yàq na réewum Sénégal yàq na jikko yi yàq na gëm-gëm yi Sall ngaari lam tooro ma ngay faat suñuy doom ci loo xam ne ab complot la te politique moo ko lal naan xalif général des Layènes ak porte parole ba Sénégal metti na askan wi sonn na daanaka faatoo leen dese ci seen biir réew lañ leen xojee ba maar day taali sañ-sañu wax sañ-sañu dem ak dikk sañ-sañu yebbi sax xalaat sax amatoo ko ñu mel ni nag ñu nekk kaso ci réewum Sénégal yéene kaay bi naan man gannaaw Touba Ndiassane ak Léona ak njabootu Omar yen bi moom Bougane Gueye Dany nee na saraax ca Layène wa ngir kalaame ji président Macky Sall ci àq ak yelleef yi nga xam ne tënk na ko ci réewum Sénégal yor naan kon Serigne Saliou Gueye ñaar fukki fan ak ñeent ci tay mi ngi ci kaso ba maître Ciré Clédor Ly naan kon dañ ñoo tënk ba tënk avocat yi ci réew mi Walf Quotidien naan kon waaye lu nu nëbb ci réew mi rek presse ba ca bitim réew ma ngi koy wane Ibrahima Bakhoum ci Source A naan ko déet presse ba ca bitim réew moom neexal rek ña ko moom ay privé lañu nekkit ñoo xam ne ay businessman lañ njortu nañu ne nguuru président Macky Sall ma nga ca nërmeelu ñu bëgg jàpp ca nërmeelu googee tax ñuy neexal ngir keneen ku fi toog mën leen joxi marché Ibrahima Bakhoum naan leen mbir mi wax dëgg la lu ko de Tribune yéen kaay naan kon bu mu metti ba ngeen fàtte ni Sidya Ndiaye làqu na Le Soleil yéen kaay naan koo xam ne dundam gépp xeexal liggéeykat moo ko tax a jóg liggéeykat yi daal di ñàkk koo xam ne dëgg-dëgg moo doon seen mbër ci digg làmb ji laas yéen kaay naan kon waxtu woowu am na ñoo xam ne day xalaatuñ dee xoolal ma rek domaine maritime ba nga xam ne moo nekk ca Ndangaan benn libanais benn français ak genn général ñoo daal di séddoo suuf sa bàyyi askan wa L'Observateur naan kon xale bu jigéen bii dafa am borom kër ga immigré la muy jaay boppam ci ñeenti junni faf yàlla jëlee ca ëmb ba doom ja juddoo daf koo xoj mu daal di faatu ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoo